asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi ñu dikkaat ak yéen ci gént ku wérul wala di ko wax dof wala malade mental ku gént dof bay waxtu loolu bari na lu ko nit ñi di laaj lool ñaari naqar lay doon wala ak jaaxle goyam bu dee ko xam ne da nga gént gis ku wérul di la ñaanal maanaam ñu su dof di la ñaanal ba tey loolu jaaxle guy dañ la da nga am ak jaaxle waaye yàlla dana ko teggi dana tekkit ku nekk ci jafe-jafe yuy teggiku bu fekkee koo xam ne ci zahir nii dañu koy jàppe ku wérul dañ koy jàppe ku wéradi bu defee nga defal ko dara mu xam danga ko sarax aw ñam wala nga defal ko dara daal ci njëkk nga tëdd guddi gént mu ñëw ci yow di la ñaanal loolu ñaare dana tegtale waaju baax koo xam ne da koy nëbbutoo maanaam day laqatu wéradi gi ba tey nga jàpp ne ku gént nekk ci biir mbooloo mu wéradi maanaam nga nekk ci biir mbooloo moo xam ne seen xel neexut ñuy waxtu loolu ñaare dana nekk coow looy fekke dana nekk coowal mbooloo ba tey koo xam ne daa tëdd gént ku am wéradi xel mere la wala sax mu lay tëkku ñaare loolu li ci ëpp loo koy def la te boo ko xoolee luy nuru ak tooñ la te loolu bu boobaa mën na la jural ay gàllankoor yi dikk ci yow ku gént dof di ko dàq bëgg ko jàpp loolu it mbokk yi bari na luñ koy laaj lool fekk boobu ay jafe-jafe lay tegtale ak coono wala sax wéri di xel gu lay dab mën naa dikkee noonu ci gént ku gént koo xam ne dafa nekk barsaq dof maanaam koo xam ne dafa faatu nga gént ñu wan la ko mu am wéri di xel loolu ñaari dana tekki ak nattu ci moom dana tekki ak nattu gu metti ci moom te bu boobaa ku mata ñaanal la ba tey mën naa tekki kenn ci moom kenn ci waa këram kuy am ak wéri di xel léeg-léeg mën nañ la ko wane noonu mën naa tegtale yaar yooyu yëpp kuy listixaar lu mel ni sëy nga gént ki ngay bëgga takk mu am wéri di xel loolu bu boobaa mat naa tey ndax mën naa nekk koo xam ne mën naa dem ba am ak wéri di yooyu ñaare mën naa bañ a soppiku ci gént ku gént nag dof bay summi ay sërëm maanaam am wéri di xel bay summi ay yéreem di sànni loolu ñaare dana tekki ay jafe-jafe yu méttee métti wala ak wéri di gu méttee métti mën naa bañ a nekk nag ak wéri di xel koo xam ne dafa am wéri di xel maanaam ku ñu jàppe am dof nga gént muy jiite julli nga gént gis ko muy jiite julli wala nga gént gis ko mu toog ak mbooloo moo xam muy waare wala lu mel noonu ñaare lu mel noonu kuy làqatoo ak dof ñu la koy xamal ñaare gént yu mel noonu dina koy tegtale ndax bari na ci ñoo xam ne dañuy làqatoo ak dof fekk booba ay nit yàlla lañ bëgg ñoo feeñ ku gént sa doom dof loolu dana tekk ay jafe-jafe yu muy am dana tekki ak wéradi mën naa nekk sax wéradi xel comme nangu ko génte ku gént dof ba wér maanaam ci biir gént gi nga am wéradi xel ba wér ca loolu day tekki jaaxle guy ñëw waaye yàlla da koy teggi
wala luy ub sa bopp loo xam ne bu ñëwee yàlla dana ko ubbi yooyu yu mat a bàyyi xel la kon gént dof ñaara tekkiwut ne li ci gën a bari da ngay dof tekkiwut loolu. bul fàtte na nag am na ci ñoo xam ne seen gént moom du soppiku ñaare li ci ëpp noonu ñu ko gént rek noonu lay dikkee waaye loolu bariwul ci nit ñi ñaare ñi ci ëpp nag ci gént misaal dañ leen di wane te bu boobaa dañ koy tawil. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ci koo xam ne am na wéradi xel nga gént ko ci gént yi wuute tegtal yi ma la ci may nag jàpp ko ndax bari na lu muy daje lool kon ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy may doole. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.